أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم أنت الواحد كل الوجود على وجودك شاهد. الحمد لله حقا في تصرفه، الحمد لله إيماني ومعتقدي. صلى الإله على النبي الهادي ما لاذت الأرواح بالأجساد. أهلا بشهر الهادي لمنهج الرشاد وقائد وحادي إلى الطريق الأمثل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ci yàlla góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu maam Cheikh Mouhamadul Qurayshi Niass di nuyu al Oustaz Ali Ndaw di nuyu ñu fi fekk suñu nijaay Seyd Mouhamad Niass, Seyd Ali Harazimi, di nuyu suñu nijaay Cheikh Tidiane ñu Cheikh Hussein, di nuyu al muqaddam Seyd Aziz Ndiaye, di nuyu ñi fi fekk ñëpp al Oustaz Diouf, Cheikh Baye, ay di jagleel nuyoo Seyd Adama mi nga xam ne moo ñu boole ci jotaay bi ci mbaaxam ak ci teraangam, di ko ñaanal yàlla dëggal ndëggoom ci yooni maamam yooni Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne lépp njub la, lépp mbaax la, lépp kawe la, waaye lépp rek Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lay junju. Mawlana Cheikh Ibrahim may yeggut ci ay mayam, waaye terewul lu may gi màgg rek dafay wax ne du moom, mu askanee ko ki ko moom, comme le Cheikh Aziz def léegi. nekk na ci wàcc na jugee Sierra Leone dem Takoradi wàcc ci kuddi Ahmadul Fuuti di wax ci moom ne li ru'yati karrara shukra allahi li xusni dannihi bi abdillahi wa ma ana bi daaka lawla sitru li xaaliqi lbarri jamilu shukri li xaaliqi lbarri jamilu shukri. mu ne Ahmad al Fuuti ba ma gisee dafa nekk di baamtu sant yàlla ngir rafet njort bi ko yàlla may ci man, waaye man duuma kim yaakaar te fekk ne mooma. ni ki noonu ci kanu ba mbooloo mi bëree lépp Cheikh Tidiane rek la fàttali ne wallahi lawla annani fanaytu fi cheikhi ahmada xayaan mittu li annani ana alxaqiru aljaani wallahi ma tubtu wa inni jaani amalahum bi dannihim man satara suua sifaati wa xusnan adhara suua sifaatiya wa xusnan adhara. mu ne ca kanu mbir mi li muy bëri mu ne daal bu taxutoon a jeex bi mu jeex ci Cheikh Tidiane tey daal gàcce dana ko rey, waaye yàlla mi nëbbu li ñaaw ci moom te lépp ma rafet, yàlla na continuer loolu te saxal ko. nga gis ne mbaax lenn rek la, kawe lenn rek la, te dëggantaani mbaax mooy ommatu ci gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahim. damaa toog bés ak Mouhamad Abdoulaye Wul Seyd naa la guddal fanam, muy waxtaan ma ne ko mbir mi daal li nga wax rek la. mu ne ma man lan laa wax? ma ne ko yaa wax ne tawalla cheikha waqfu wa xaytu raaxa fa rux fallahu qaada bihi falaaxa. mu ne ma dëgg-dëgg loolu rek la. moom dafa wax ne méngoo leen bàyyi, ngeen roy bàyyi, fu bàyyi dem ngeen jaar foofu ndax yàlla ci moom la wommatee mbaax. ñu ngi ci bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bés yi nga xam ne ñu ciy fàttaliku suñu mbëggeel ci yonent bi, di fàttaliku yonent bi, di ko tagg ak dayoom boobu nga xam ne dawee bu màgg la. Mawlana Cheikh Ibrahim nee na wa kulluhumu xaaza almakaarima wal ula wa ma kal imaami alhaashimiyi xisaala muhammadu yaa xayra al anaami wasilati xabaaka ilaahi maa yafuutu maqaala. yonent yi li ñuy bëri lu ñuy kawe bu ñu amee teraanga am yëkkatiku ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy seen njiit,
mooy seen imam waaye moom la yàlla jiital ci ñoom jikko bu rafet bu nekk ci ñoom bu nit bëgg leen la rek ci jikko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fama tajammala rusulullahi min xuluqin wa min fadaila baadu min sajayaaka yonentu yi li nekk ci ñoom ci ay ngëneel ak jikko yu kawe lenn la rek ci lu nekkoon ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu am ñu ngi ko jëlee ci yonentu bi kon yonentu boobu jar nañu màggal Baay wax na ne wa inna li kulli al anbiyaai xawaariqan min al mustafa qad xaazaha kullu xaarifin wa hum kulluhum gurrun saraatun ajillatun wa ma kabni abdillahi inda tawaif fa muusa wa ibrahimu maa najli maryamin lahum rutbatun walkullu amnun li xaaifi walakinama almuxtaaru arfau mansiban fa minhu manaalu al aqdamina algataarifi mu ne mbooleem yenentu yi yàlla may na leen ay kawteef ay xarbaax waaye ñu ngi ko jëlee ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ñuy jëlee ci moom la ñuy wittee seen i meññati xam-xam seen i weññati ngëneel Muusa Ibrahim Isa ibnu Maryam ñoom ñëpp am nañ ay dayo fa yàlla kenn ku nekk ci ñoom wéeruwaay la ak muccuwaay la pour ku tiit waaye ku mel ni Muhammad ibn Abdillah nekkul ci seen biir moo tax wa kulluhum xaaza almakarima wal ula waaye li am mooy wama kal imaam alhaashimiyi xisaala jikko yu mel ni jikko yonentu yàlla Muhammad amut kawe gu mel ni kawe gu yonentu yàlla Muhammad amut moo tax yiw lépp yàlla def ko ci roy yonentu yàlla Muhammad suñu sëriñ Cheikh Hassan dafay wax ne alxayru turran fi itibaaci ahmada walihtidaa bi hadiyihi fa qayida nafsan bi axkaami alshariicati allati qad daharat muttabican lilmillati wa baatinan facmur bi xashyatin wa ma ashbahaha tasluk sabilan aqwama mu ne mbooleem yiw mi ngi ci topp ak roy yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam roy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak jubee ci njubam moo tax nit ku nekk war ngaa jàng ci jamono ji ci làmmiñi borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi doon wax léegi ak ñu mel ni ñoom jàngee ci ñoom lan mooy jikko yonentu bi ngir nga tënk sa bakkan ci atteeg sharia yi nga xamante ne yonentu indi na ko te fekk ne sa xol mi ngi gis yàlla mi ngi koy seede yaa ngi gis am ak yàlla gi ndax ku oote woone xam nga yàlla ba pare gannaaw gi nga fiy saxal am ak leneen lu dul yàlla loolu sa ñàkk xam rek lay wane Muhammad Abdullahi nee na wa man yaddaci al irfana wa huwa mushahidun siwa allahi fi daawaahu laysa bi saadiq képp koo xam ne da ngay oote ne da ngay oote xam yàlla ba pare buggu fee saxal leneen buggu fee amal leneen di fiir ba tey di bañ ba tey di xuloo ci lu dul dëgg ba tey dëgg-dëgg li nga oote noonu du dëgg moo tax ñi ommataat bakkan yi tënk leen ci xukmu shar'i atte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye topp loo leen yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk ne sa baatini yaa ngi ko feesal ak ragal yàlla ak lu niroog ragal yàlla ku def loolu jaar ci yoonu njub tax bàyyi ne wama kal imaami alhaashimiyi xisaala muhammadu yaa xayra al anaami wasilati yenentu mooy jokkuwaayam te yàlla moo wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wasila bu mel ni mbëggeeli yenentu amut wasila bu toll ni yenentu amut yenentu gën naa màgg moo tax lu xëccoo yaatu fu yenentu féetoo rek fa la màgg gi féetee muhammadu yaa xayra al anaami wasilati xabaaka ilahi ma yafuqu maqaala li yàlla jagleel yenentu bi nag jagleel ko isra wal miraaj mayu ko kenn jagleel ko lu mel ni lislaam mayu ko kenn ba nanguwut diine bu dul diine lislaam te ba mu fi ñëwee folli na diine bu dul moom kon yenentu boobu sallallahu alayhi wa sallam ci bés yi moom la ñuy màggal moom la ñuy roy ñu ngi ñaan yàlla tënkuñu ci sunnaam yàlla may ñu bëgg yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo ne moom ku jàpp ci moom rek ci yenentu nga jàpp waaye lépp yenentu bi la di ñaanal suñu mbokk suñu nijaay Seyd Adam yàlla guddal fanam yàlla yokk ay mayam te bëril ay tëbbam bëril ay kemam yàlla boole méngoo ñu ci zahir ak ci batin ak mbooleem taalibe bàyyi fu ñu mën a nekk ak ñi nga xam ne ñi ngi oote ci yoonam yàlla na yàlla fay leen yàlla méngoo leen te seen jëf yooyu mu def ko ci mandaxaay jëfi Mawlana Cheikh Ibrahim boole leen ci ñi nga xam ne daf leen a compté comme ay liggéeykatam buñ àggee ci loolu àgg ci texe te loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim wax loolu la digee yal nañ ko yàlla dëggalal bi jaahi Mawlana rasulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh